asalaamaaleykum wa rahmatullah. Est-ce que xamoon nga ne ci diinul islam jigéen moo njëkk a joxe bakkanam ngir diinul islam taxaw? ñii ñooy aalu yaasir, famille bi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a joxe seeni bakkan ngir diinul islam daal di taxaw, maanaam ñoom ñoo ñu njëkk a dee ci diinul islam. jamono bi nga xamee ne dugg nañ ci diinul islam, yéeféer yi daan nañ leen mbugal bu métti ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam romb leen fi ñu leen di mbugal daal di leen wax kat ne yéen aalu yaasir muñ leen, seen dëkkuwaaykat bu ëllëgee keroog aljanna lay doon. ñan ñooy aalu yaasir ak Sumayya bi nga xamante ne moom moo njëkk a joxe bakkanam ci diinul islam mooy kan, waaye it lan moo taxoon yéeféer yi daan leen teg mbugal bu métti bi ba ñu nekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a sacrifier seeni bakkan ci diinul islam. maa ngi lay nuyu yow mi seetaan vidéo bi di la naan dalal ak jàmm ci chaîne bi. Su fekkee ne gën nga fi maa ngi sàkku nga abonné wu, ginnaaw loolu nga aimé ñu vidéo bi daal di ñu ko partagel, waaye it nga dugg ci commentaire yi daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. أتظنون أن نار الدنيا تطفئ نور الله في القلوب؟ والله لن تنالوا منا إلا الأجساد. Avant tout d'abord dañu ñëwagum ci ñan ñooy aalu yaasir, maanaam famille bi nga xamante ne moom mooy aalu yaasir naka la sosoo ci biir makkatal mukarram. bu dee yaasir moom mu ngi dekkoon ca yaman, jóge woon ci yaman nag ànd si woon ak i mbokkam ñu ñëwoon ca makkatal mukarram wut si woon seen benn mbokk boo xamante ne dañ koo ñàkkoon ay jamono yàgg. bi yaasir ñëwee ci biir makka nag mu daal di fa des jamono ju xaw a yàgg lool. ginnaaw loolu nag dellu ca yaman yombatu ko woon, mu mujj des ca makka nag daal di fa dëkk. ginnaaw yàggaayam ci biir makkatal mukarram nag ci la ko waa bani maxzum, maanaam xabilatu maxzum daal di jël dugal ko seen biir. ci jamono jaahili dañ daan def bu kenn ñëwee ci benn dëkk wala mu ñëw ca makkatal mukarram te amul foofu benn mbokk, dañ koy jox benn xabila mu daal di ko téye, maanaam benn giir mu daal di ko téye di ko aar di ko protéger ci yenn yi nga xamante ne moo koy dal. léegi nag xabilatu maxzum muy bani maxzum ci lañ daal di jël kii di yaasir dugal ko seen famille. waaye nag loolu du tekki ne moom ci boppam day bokk ci biir famille bi, mais nag day nekk ak ñoom di dund ak ñoom ñooñu di ko protéger ci yenn yi. bés boo xamante ne def na dégâts rek su boobaa xabila bi dañ koy daal di génne carrément ci seen biir. kii di yaasir ci boppam xabila bi nga xamante ne fa la jóge mooy xabilatu anas al yamaniya. lii mooy li nga xamante ne moom la mu arrifoon yi wax, maanaam moom xabila bi nga xamante ne moom la ñuy wax xabila anas al yamaniya moom foofu la dëkkoon. seen wutu mbokk bi nga xamante ne def si woon nañ ko ca biir makka moo taxoon mu des ci biir makka diir bu yàggee nii ba daal di mujj bokk si ñooñu noonee. waaye nag loolu attention, defal attention bu baax, loolu tekkiwul ne moom day bokk ci famille bi, du ci bokk benn yoon. bu dee Sumayyata bintu Xayyaat moom nag mu ngi nekkoon ca biir makka. amul fenn nag foo xamante ne ñiy wax ci histoire fesal nañ ne foofu la kii di Sumayya jógee koo nekk ca makka, waaye nag mu ngi toogoon ci makka li gën a siiw. nekkoon nag ak jaam ci bani maxzum bi nga xamante ne ñoom ñoo dalaloon kii di yaasir, mu nekkoon seen jaam daan leen liggéey. biñ demee nag ba borom bi tabaaraka wa taala nam ma génnee si ñoom loo xamante ne day des ci kaw suuf ba faw, ci la kat kii di waa bani maxzum daal di góoreel ki nga xamante ne moom moo di Sumayya daal di ko may kii di yaasir mi nga xamante ne moom moo jóge ko woon ca yaman daal di ñëw ci biir makka. ginnaaw bi Sumayya sëy ak kii di yaasir diir bu yàgg ci la leen borom bi tabaaraka wa taala daal di warsakale benn doom bu góor ñu gën koo xam ci Ammaaru bnu Yaasir. famille bii di aalu yaasir nii la soqeekoo, kenn ki jóge yaman, kenn ki nekkoon ab jaam ca biir makka. borom bi tabaaraka wa taala daal di leen boole ba ñu daal di bind histoire boo xamante ne dootul deñ ba faw. ginnaaw bi ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ci biir makka di woote diir bu yàgg. ñi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di jaam ñi ak famille yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a ñàkk doole ci biir makkatal mukarram. ci la nag famille bii di aalu yaasir daal di gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bi mbir mi xewee nag ci biir makkatal mukarram mu doonoon coow lu rëy a rëy. naka la ay jaam yoo xamante ne dañoo ñëw ci dëkk bii nii kenn xamut leen daal di gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ki ci gënoon a xër gënoon cee sonu nag moo di abu jahlin. bi coow li tàmbale nag di bari ci biir makkatal mukarram ci la bani maxzum kat daal di digal ñi nga xamante ne moom moo di Sumayya ak yaasir ak seeni doom Ammaar ci boppam yëpp ne leen kat da ngeen di génn suñu famille carrément, ndax kat coow li nga xamante ne tàmbale na di xew ci biir makka ñoom duñ doon ñoo xamante ne ñoom ñoo koy mën a affronter. alors que ñoom ñoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëloon yaasir ngir di ko protéger ci lépp. waaye nag bi mbir mi xewee dañoo rocceeku ci yaasir ba set wicc ak lépp lu taqoo ak famille am. bi lii xewee nag ci la abu jahlin daal di santaane nañ ko jëlali aalu yaasir, parce que lii kat nga xamante ne moom mooy am gënalu ko benn yoon te xolam baa ngi tàkk. ndax jamono jooju ci jamono jaahili bi nit ñi tàmbalee di gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon surveiller côté bu nekk. képp koo xamante ne dégg nañ ne kat dugg na ci biir l'islam préparé na di nga am problème bu rëy, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaam ñi gën a ñàkk doole ci biir makka. parce que bu fekkee ñi nga xamante ne am nañ ay famille yu mat sëkk, am nañ fa ay mbokk, am nañ lépp, duñ leen mën a toroxal benn yoon ndax dañ leen di bàyyi ndax seeni famille ñoo ngi fa di leen protéger. waaye ñi nga xamante ne ay jaam lañu woon wala ñu ñëw ci dëkk bi kat te amuñu kattan, amuñu yenn puissance yi, képp ku ci gëmoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abu jahlin dina digle kat ñu jàpp la daal di la toroxal. ci lii nag ñu daal di ko andil waa aalu yaasir, mu jàpp leen yóbbu leen ci désertu makka bi daal di leen taaj.
ci la leen Abu Jahlin daal di xamal ne kii di Muhammad kat ku ngeen di gëm da ngeen koy weddi wa illaa dina leen buggal ba ngeen si ñàkkee seeni bakkan. bi lii amee nag waa aalu yaasir bañ a duñ weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon continuer ngëm bi nga xamante ne moom lañ xas a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu tàmbale nag di leen di toroxal di leen buggal ci seleñu Makka bi mbugal bu méttee ci jamono jooju daan leen taaj si naaj bi di leen dóor waaye it di leen teg ay xeer yu métti di leen toroxal bépp façon toroxal boo xamante ne rek dina tax ñoom ñu dellu gannaaw ci li nga xamante ne moom lañ xas a wax. borom bi daal di leen dimbale ñu ànd ak ngëm ko mat sekk pare wu ñoo dellu gannaaw benn yoon ci mbir mi. ci biir mbugal bii nag la leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di romb te mënut ñëw dara mu daal di leen wax kat ni yéen aalu yaasir sabran fa inna maw'idakumul janna ne leen waa aalu yaasir kat muñ leen bu baax te xam ne kat la ngeen digge ak seen borom te la leen seen borom di dencal bu ëllëgee moo di aljanna. lii nag taxoon na waa aalu yaasir seen ngëm gënoon a dëgër lool ñu gën a continuer li nga xamante ne moom lañ xas a jàpp. waaye li gënoon a métti ci mbir mi mooy kii di Ammar mu ngi doon seede mbugal bu métti bi nga xamante ne ñoo ngi koy teg ay waajuram di ko teg moom ci boppam alors que moom sax xale la waaye ay waajuram yi nga xamante ne demoon nañ ba xaw a màgg ñu leen di mbugal bu métti bi mu di ko seede di ko gis te mënut ci lenn amatuñu kenn koo xamante ne moom moo leen mën a protéger te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ dese te pour yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génne leen ci li nga xamante ne moom lañ nekk dañ koo laajoon alal ju bëree bëri loolu nag taxoon nañu des ci mbugal bi jamono ju yàgg. mbir mi demee nag ba soof ki nga xamante ne moom moo di Abu Jahlin ci la jël décision benn bés ni kat mbir mi faw mu génn ci ndax coow li mënuñoo nekk bés bu nekk di leen dóor génn leen dinañ génn leen ñu bañ a duñu génn léegi li muy jël mooy benn décision da leen di rey ngir mën a noppalu ci mbir mi. ci la daal di jël ab xeejam daal di ko ñëwal ba mu baax ñëw tiim leen nag ne leen yéen aalu yaasir fi mu toll nii kat seen bésub dee jege si na ki nga xamante ne mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ngeen koy weddi wala kat bésu tey jii di ngeen ñàkk seen bakkan yéen ñëpp. ci la Sumayyata radiyallahu anha daal di fësal kat ci kàddoom ne kat ñu rey ko jël bakkanam moo ko gënal muy weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lii nga xamante ne xas na ko gëm. ci la Abu Jahlin daal di jël xeej bi nga xamante ne moom la yoroon daal di ko jam ci biir mu daal di génnee ci ay diggante tànkam muy lu metti kii di Sumayya daal di ñàkk bakkanam si naaj bu tàng boobu noonu ci mbugal bu metti boobu noonu. waaye nag ànd ak loolu borom bi tabaraka wa taala daal di ko nangul ngëmam mu nar a bokk ci ñi nga xamante ne bu keroogee borom bi tabaraka wa taala def leen di teralee aljanna. bi lii amee nag kii di yaasir daal di wax ne yow Sumayyata ñàkk nga sa bakkankat ngir benn ngëm-ngëm boo xamante ne kenn mënu la cee delloo gannaaw waaye doo ma gën a gore mukk na nga xam ne kat ñun ñi des sa gannaaw léegi ñu fekk la ci li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala di fiyee subhanallah ndaw ngëm gu mat. léegi nag mbugal bi des ci ki nga xamante ne moom moo di yaasir ak Ammar ci ay fan yu néew ci la ki nga xamante ne moom moo di yaasir daal di ñàkk bakkanam ngir méttitu mbugal bi nga xamante ne continuer woon nañ di ko teg moo des nag Ammar dongo. ci biir li ñu daal di jàpp Ammar di takk ay tànkam di ko watat ci suuf su tàng soosu di ko toroxal bépp façon toroxal te naan ko kat yow Ammar bu fekkee ne weddi woo na nga xam ne mbugal bi ñu tegoon say wayjur benn génn àdduna bu ko raw foofu la ñu lay teg te duñu la rey waaye mbugal bu métti boobu mooy li lay génnee àdduna. Ammar nag mbugal bi métti woon na ci moom ba toll foo xamante ne Ammar ci boppam mënatul a ànd ak sagoom benn yoon. bi Ammar tollee fi amatul pexe benn yoon ndax kat mbugal bi métti na ci moom lool ci lañ ko daal di wax ne lenn dong moo la ci mën a génne waxal Muhammad lu ñaaw nga daal di wax ne kat suñu yàlla yi moom moo gën lépp ñu daal di la bàyyi. Ammar nag amul pexe benn yoon te mbugal bi métti na lool ndax kat tolloon na ci foo xamante ne dañ koo takkoon ci kaw tiimale ko safara muy lu métti lool. ci la moom Ammar daal di wax lu ñaaw ci ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu mu taftale ay kaddu yu rafet ci li nga xamante ne moom mooy seen xërëm yi ñu daal di ko yeewi mu daal di dem. ginnaaw bi saxaaba yi déggee nag ñenn si ñoom daal di tamale naan kii di Ammar kat weddi na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Ammar ci la daal di ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàmbale di jooy. ginnaaw bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee daal di ko laaj ne ko yow Ammar lan la ana lan moo la dal Ammar ne ko yow yonente bi man dee alaku naa ndax kat wax naa lu ñaaw jëmale ko sa kaw daal di wax lu rafet jëmale ko ci seen xerem yooyu noonu. bi Ammar waxee li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bi loolu di xew kat kayfa tajidu qalbak naka la sa xol meloon Ammar ne ko booba sama xol mu ngi fees dell ak ngëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa in aadu fa'ud buñ la jàppaatee yóbbaat la ci mbugal moomu di la toroxal sa nang ma saagawaat nang ma waxaat lu ñaaw ba mën a mucc si mbugal bi. ci lii ci la borom bi tabaraka wa taala daal di wàcc ab aya di déggalkat ni kii di Ammar mosuta weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lañ ko teg daal di ko forcé moo tax mu daal di wax kàddu gi borom bi tabaraka wa taala mu ne illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. aya bii nag yemul ci Ammar dong waaye képp koo xamante ne diinul islam ñu ngi la ciy mbugal ba attanatoo mbugal bi boo demee ba weddikat boo delluwaatee daal di sellalaat sa tuub xamal ne da ngay tolloo ki nga xamante ne moom moo di Ammar mennum jëf ji. ginnaaw li nag Ammar daal di des ca Makka amatul famille amatul dara loo xamante ne dese na ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ba daal di ñàkk bakkanam ci ngëm bi nga xamante ne mu ngi ko doon woote ci digganteem ak boromam. ñii ñooy aalu yaasir doon famille bi nga xamante ne ñoom la seeni bakkan njëkk a rot ci diinul islam. borom bi tabaraka wa taala daal di leen nangul seeni ngëm waaye it seen histoire doon luy des ci kaw suuf ba keroog yowmal qiyaama. xew-xew bii nag mun nañ see jàngat ay mbir yu baree bari waaye nag dinaa la bàyyi benn bi mooy ne diinul islam bi lu jiitu muy taxaw ba nga xamante ne tey ji ku neex doomu aadama mu samp fa ab sajaadaam di julli lu méttee métti moo si jiitu woon. ñooñu noonee nag nga xamante ne ñoom ñoo jaayoon seeni bakkan jaayoon lépp lu ñu am seeni alal ak seeni famille ngir rek mën a taxawal diinul islam bi ñoom la alquranul karim kat ñu wax ne laqad radiyallahu anil mu'minin. ñoom ñëpp lay lambool képp koo xamante ne gëmoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon saxaaba àndoon ak moom ci xeex yi ba génn ci àdduna moo xam tamit ànd ak moom ci xeex yi ba génn ci àdduna tamit ñooñee la alquran ñëwoon kat di leeral ne borom bi tabaraka wa taala gërëm na leen waaye la nga xamante ne moom la leen di fayee bu keroog yowmal qiyaama moo di aljanna. waaye ngërmaane boobu yemul ci ñoom dong waaye képp koo xamante ne topp na seen yoon ji nga xamante ne moom lañ nekkoon di défendre diinul islam xamal ne kat bokk nga ci aaya bi nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala doon wax. ñaareel bi mooy ñu war a bàyyi xel ne diinul islam bi tamit xeex biñ ko doon xeex ci jamono yu njëkk ya ba tey mosuta denc ci kaw suuf waaye xeex biñ ko doon xeex moom moo wute. bu njëkk physique la woon kenn ku nekk da ngay andi sa doole andi say arme waaye jamono jii nag par technique la nga xamante ne nit ñi yëpp daañu leen mën a diri yóbbu leen ci li ñu bëgg. même jullit ci boppam duñ bàyyi xel kat ne diine bi ñu nekk génnee nañ leen ci bu yàgg-yàgg. loolu nag jamono ji muy lu gën a tasaaroo surtout jamono bi nga xamante ne réseaux sociaux yu bari nañ. noonu islam yi dañuy mën a créer lépp lu leen neex daal di ko tasaare jullit yi di ko jëfandikoo te duñ ci mën a bàyyi xel benn yoon. kon yal na borom bi tabaraka wa taala sàmm suñuy pas-pas sàmm suñuy ngëm-ngëm suñuy daje ak moom ñu doon ñoo xamante ne gëm nañ gëm gu mat sekk comme ni ko waa aalu yaasir amee woon bu ko defee ñun ñëpp ñu daal di bokk dajaloo ca aljanna insha allahu borom bi mën na ko yàlla mu yombalal ñu ko. kon nag li moo nekkoon vidéo bi tey su fekkee ne neex na la maa ngi sàkku ci yow nga aimé vidéo bi daal di ko partagé ngir say mbokk mën see jëriñu. assalaamu aleykum wa rahmatullah.